mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. te projet boobu mooy sauver le Sénégal. li nar a andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu juróom wala fukki magistrat. ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi di suivre seen bi di LTS dal leen ak jàmm ci seen chronique du jour tey nag dañu bëgg a ñëw ci ki nga xamante ne mooy Moustapha Diakhaté nekk nit bu nga xamante ne jarul sax di tontu quoi ndax Moustapha Diakhaté ñëpp seetlu nañ ko yàgg na ko def day génn di dal ci kaw Ousmane Sonko di ko wax lu ko neex di wax yenn wax yu ñaaw yu nga xamante si ni kenn xalaatul woon ne nit dina ko mës a taxaw fi di ko wax nit te bala ñuy wax ñuy wax naan respecté leen mag ñi respecté leen kilifa yi te ñoom kilifa yi nga xamante ni ñoom dañuy wax naan ñoom ñooy wax naan ndaw ñi dañoo xamadi nañu respecté kilifa yi ñoom respecté wuñu kilifa respecté wuñu seen bopp respecté wuñu ndaw ñi loolu nag dafa mënul nekk ci am réew ndax Moustapha Diakhaté mënul taxaw à chaque jour muy génn di wax kàddu yu ñaaw yoo xamante ni nit ku dégg téye sa gémmiñ li mu fi mujj a wax ñëpp dégg nañ ko du ma jaar ci kàddu te du ma ko teg kenn di ko déglu tamit ndax du wax ju rafet du wax ju responsable Moustapha Diakhaté nekk na nit bu nga xamante ni nit bu ko gën a ñàkk yar ci Sénégal gisuma ko Moustapha Diakhaté dafa bañ Ousmane Sonko ba nga xamante ne du mus a wax lu rafet ci moom lii mbañeel bii man dama jàppoon ne amul Sénégal quoi mais Moustapha Diakhaté du nit ku baax à chaque jour mu génn wax Ousmane Sonko lu nekk wax ko façon wax bu ñaaw bu nekk teg ko ci deru Ousmane Sonko bala ñuy wax ñu ne dafa nangam respecté wul institution yi lii wala lee alors que ñoom ñi koy wax loolu ñoom ñoo respecté wul kenn ñoom ñooy wax katu lu ñaaw ñooy def katu lu ñaaw Moustapha Diakhaté yow boo amoon tuuti looy wax nga xool sa bopp ndax yow fii ñëpp xam nañ fi nga jaar nekkoo sax référence ndaw ñi ngay wax wala Ousmane Sonko bi ngay wax di ko wax bu ñaaw bu nekk moom mosul yëkkati benn kàddu bu ñaaw teg ko ci yow mosul yëkkati benn kàddu bu ñaaw teg ko ci nit ne ngeen topp deru jàmbur bi ñaawti suba bëccëg ngoon yéen a ngi ci Ousmane Sonko defu leen dara lenn rek ma problème bi ay mag yu fi nekk na fekk di sàcc liggéeyuñu di dundee alalu Sénégal te liggéeyuñu Ousmane Sonko ne loolu bëggu ko fi wax ni mu ko gisee jeunesse bi ànd ci ak moom loolu ngeen ko mere nit Ousmane Sonko da leen a woo ci débat ngeen ñëw andi ko dugal ko ci loo xamante ne ay wax moo fi wax lii moo fi def lii moo nangam loolu amul sens Moustapha Diakhaté nag yow moom jaroo sax tontu quoi dañ ci def vidéo rek ngir wax ak yow mais yow sa bopp amoo ngor doo nit ku baax ndax yow ab xaj ci boppam moo la gënal nit te loolu ñëpp remarqué nañ ko loolu am na fi quoi yow Moustapha Diakhaté nekkoo nit koo xamante ni da ngay wax nit ñi di la déglu wala ngay wax nit ñi di am ci yow képp nag bépp nit koo xamante ni nit bu baax nga am loo gëm yow Moustapha Diakhaté nawloowu la quoi ndax yow nekkoo nitu dara lu dul toog fii di Moustapha Diakhaté daal da nga ma jaaxal quoi nit day am ngor am fulla ci boppam am dignité mais yow loolu lépp amoo ci dara amoo ngor amoo fulla gëmoo tus lu dul toog di neexal nit liggéeyoo dara lu dul toog fii di taxawaalu ak waxal ragal nit ginnaawam mu lay neexal ci xaalis boo xamante ni askan bi ñoo ko moom Moustapha Diakhaté nekkal nit yéen système bi dafa jeex kenn mënu ci dara dafa jeex ngeen di jëfur di génn di ratatat di wax loo xamante ni ku leen dégg sax yéen dootu leen nawloo quoi Moustapha Diakhaté mag nga xamal ne mag nga kilifa nga yàgg nga wax ay bêtises nag à chaque jour boo génnee ci plateau yi wax erreur wax bêtise bu rëy Moustapha Diakhaté nekkal nit te yàlla tax la woon moo woon ni quoi la woon dafa woon ni jeunesse bi ngeen di wax wala Ousmane Sonko bi ngeen di wax Ousmane Sonko moo la gën a responsable foofu Ousmane Sonko nawlawu la Ousmane Sonko mosul génn di wax kàddu yu ñaaw ci nit mais yéen à tout moment yéen a ngi ci daram bi di ko ŋawti bu ngeen sañoon Ousmane Sonko day dee bu ngeen sañoon Ousmane Sonko ngeen jël bakkanam quoi mais nag fi yàlla di defaree nit yeggu fa ba mën fa yàq dara bu ngeen gëmoon yàlla li yàlla di dogal lépp ci mbiri Ousmane Sonko bu ngeen gëmoon yàlla di ngeen ko may jàmm quoi xam ne kii la yàlla àndal en même temps képp ku bëgg lu baax moom nga àndal
mais ñenn rek ñooy jàpp di dal ci kaw Ousmane Sonko di ko attaqué di ko wax bu ñaaw mooy sa classe bi nga xam ne gëmu leen tous lu dul lu ngeen lekk lu ngeen maraatu ci nit yi particulièrement sax ci président de la république ndax yow dañ la xaw ma dañ la dàq xaw ma man bon comprendre ma quoi nga génn à tout moment doo wax li nekk ci réew mi nit ñi jeunesse bi ñuy rey kenn waxu ci ah nit ñi di jël gaal yi di dem réew mi ku wax ñu jàpp dugal ci kaso bi yow Moustapha Diakhaté loolu lépp waxoo ci nga taxaw fi naan Ousmane Sonko nangam yow li nga wax ni da nga saaga jigéen ñëpp quoi Moustapha Diakhaté yaa bon doo dara doo nit ku baax gëmoo tus. fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu juróom wala fukki magistrat. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. te projet boobu mooy sauver le Sénégal. te projet boobu mooy sauver le Sénégal.